Hmm? Dégg naa jàppuñu ko ah bon dégg naa nga wax boo xoo ni am naa si ay preuve da nga ne dégg nga ku la wax jàppuñu ko waxul dëgg demal nga woo ko téléphone xool ndax dina la wuyu hein j'ai besoin de toi t'as besoin de moi sur quel sujet t'as besoin de moi sur quel sujet ana Dieynaba de déggante wuñ tey ak démb yëpp mu ngi kër ga xam naa normalement comme d'hab démb vendredi jàngiwul tey samedi jàng na xam naa jàng dina ba wàcc nekk si boppam Dieynaba moom mu ngi foofu tonton récap man j'ai rien encore dit fii bay récap nekkal nit dégg toppkatu kaa yi ngeen doon da ngeen di topp kaa léegi man bu ma ñëwee li ma sentir ma wax ko loo xam ne dëgg la ci man après ngeen mer man c'est ça ce qui me pose problème mooy yéen da ngeen di bëgg lu déglu nit après nit ku bu waxee buñ defee ay daggit après ngeen dem ci commentaire yi di wax lu leen wóorul te la plupart da ngay gis nit abonné ci yow ba pare di dem ci commentaire naan kii fen rek lay def man dama lay xëcc ba nga ñëw rek ma bloqué la fii nit ku ne am nga droit joxe sa avis fii nit ku ne am nga droit joxe sa avis comme lu xew démb ci affaire togg yi man dama ñëw joxe sama xalaat laa joxe am ñuy ñëw naan génnal si jigéen ñi mais ban jigéen la ñuy génn kan moo dugg si jigéen est-ce que man damaa ñëw fekk jigéen ñi ma ubbi seen sër yi ma toog ci biir mais waxtaan la actualité ku ne am nga ci sa grain de sel pourtant booy jékki-jékki jigéen bu feebar nga koy kañatol fii doo dégg ku ne génnal si jigéen ñi doo ko dégg de moo tax sénégalais man li ma sentir wax laay wax après les retombées nag mooy ñii di mer amuñu preuve ci dara duñu wax ci dara dañuy mer man duma acharné wu ci nit mais bu dara xewee damay ñëw wax ci sama xalaat ñun ci TikTok bi lañ nekk actualité bu ñëwee ci TikTok bi mais ñii ci TikTok bi dañ ci war a wax mais loolu du question dugg ci ay jigéen du dëgg ñaata góor ñoo nekk ci TikTok bi di ci wax ñaata góor ñoo nekk ci TikTok bi di def live jékki-jékki taf benn photo Mame Ndiaye Savon di ko tàcc ñaata góor dem leen est-ce que Kaliphone da ngeen koy gis déedéet mais ñu ci bëri Kaliphone da leen di déranger parce que bu ñu sañoon Kaliphone ñëw ànd ak ñoom ku ñu àndal léegi ñoom ku ñu àndal bu ma àndut ak ñoom dañuy mer mais bu doon ku ñu àndal nga àndal duñ la wax ay génnal ci jigéen ñi wala leneen te ñi la koy wax yëpp boo duggee seen profil da ngay gis dugaluñ fa seen papa dugaluñ fa seen yaay ki ñu jàpp ne moom la ñu àndal kooku la ñuy dugal profil loolu justul nit ku ne da nga koy bàyyi mu am droit lu xew mu wax ko ci respect man démb ba ma ñëwee toog fii di wax li ma wax dama ko wax ci respect saagawuma kenn man li ma am pour lu wax dama koy wax ci respect kan ngeen dégg rek ma saaga ko wala ma xas ko dama wax sama xalaat comme nu ay nit toogee di wax seen xalaat gis ngeen xam naa biisu ngoone moo dem booleti ji ma maa ngi gis sama yenn nit yi ma rus ñu ngi may message parce que biisu ngoone daf ma woo sànq jëluma ko mu ngi nii woo na ma 21h11 jëluma ko mais gis naa sama benn kilifa bu ma rus mu ngi nii di ma bind salaam xam naa dafa dem foofu clamé ma foofu woo na ma jëluma ko waaw est-ce que gis nga mu ngi naa qu'est-ce qui se passe avec biisu ngoone gis nga li may wax kilifa bi mu ngi nii di ma ko bind tu vois waaw ma ne ko maa ngi live après je te reviens jotuma ak moom dara mais am naa droit wax sama xalaat salaam gis nga biisu ngoone ngi nii appel ma ngi nii appel ma ngi nii appel manqué mu ngi nii attention xoolal man maa ngi woo kii sax mu ngi nii appel manqué biisu ngoone gis nga ko mu ngi nii 21h11 la ma woo jëluma ko gis nga ko mu ngi nii ma koy waat jëla ma coupé yaa ngi dégg si la jékki-jékki bind ma nii
ba ma ko jëlulee mu bind ma mu ngi nii ah yéen ñi di ma bind bu leen ma bind yaa ngi gis mu woo ma jëlu ma ko mu ne ma ku baax sama tur laa bëgg nga bàyyi ko ku baax sama tur laa bëgg nga bàyyi ko ma ne ko jàpp ma ko man du ma complexe ay Bijou Ngoné ku baax sama tur laa bëgg nga bàyyi ko ma ne ko jàpp ma ko mu ne foofu laa yem liggéeyal sa liggéey bàyyi ma ne ko déggoo ma de mosuma laa manqué respect bu ma amee li ma wax si yow dama koy wax mu ne loolu duñ ci egg duñ ko sekk defal li nga raw li may def wala leneen ma ne ko lu ma am pour wax dama koy wax ci respect Bijou Ngoné mooy kan ba di naan bàyyil sama tur da ngeen gis ma saaga ko Bijou Ngoné da ngeen gis ma saaga ko mais am naa droit ma ne ko lii mu organiser bu si diw dem loolu ça fait mal est-ce que loolu dafa mal mu ngi ci TikTok bi mu ngi gis lépp lu xew woo na ma jëluma ko am naa numéro xam na ma car je l'ai pas pris mu bind man du may complexe Bijou Ngoné kenn du génnee message ne Kaliphone de saaga na Bijou Ngoné Bijou Ngoné chaque jour day wax ci ay nit ñu tudd turam mu ne ku baax bàyyil sama tur Bijou Ngoné ku mu yab Bijou Ngoné kan la yab mooy kan ci Sénégal ku mu moom ku mu jur ku mu jënd bés bu ne muy def plateau di wax ci ay nit naan lii kii def du yoon lii kii def di wax après moom mu ne bu kenn wax si moom mooy kan mën naa ne kay mu ne sëñ bi bul ma saaga ma ne ko saagaw ma la te ba léegi kenn musul gis fu Kaliphone saaga Bijou Ngoné mais bu nu amee numéro bi man je m'en fous numéro Bijou Ngoné adduna yëpp am nañ ko ay numéro wala leneen luy problème bi moom day liggéey bu ay nit jëlee numéro am woo ko tàntal ma bâche wala leneen du lay liggéey non day nekk président wala dafa nekk directeur ngeen naan numéro lu problème Bijou Ngoné day joxe numéro ku soxla bâche mu bâche la ku leneen man aw ma ak moom problème ñaata yoon la toog même keroog rek ba ñu kiyee Mbacco Ndiaye mu génn jékki-jékki naan man ku ma def dara parti pata di wax si nit ñi la bokk di day wax si nit ñi moom bëggul ko wax si moom parce que gis na ni Kaliphone li muy wax arrangé wu ko man saagaw ma ko tafuma fotom fii wax lu ñaaw am na ay nit yu doon génn Facebook di ko wax yu ñaaw musul dégg ma ko si loolu lu ñaaw dañuy waxtaan rek Facebook Bijou Ngoné xam na Facebook laa nekk façon wax bu ñaaw bu ne ay nit wax nañ ko am luñ ko doon jiin mu ngi fii may dégg mais musuma ko wax musuma ko saaga mais bu dara xewee ñu ne dafa organiser ay xew dinaa ne borom xew bi lii bu amee war nga si wax mais loolu uyee la mal ba muy woote ba muy naan ay bàyyil sama tur bi mooy kan te moom muy wax si ay turu nit te moom mu toog ci ay plateau bu waxee mu ne moom kenn moomu ko kenn tënku ko léegi moom mu bëgg tënk nit ñi pour bu ñu wax turam mais moom Bijou Ngoné xam ne man du ma complexe am mun na ma woo ma jël ko wala mu wax ma ne ko maa ngi jéggalu parti pata pour dafay xaritoo connaissance lu may njëriñal man dama am ay complexe ay Bijou Ngoné wala leneen man du ma complexé ma ne moom taal lampe bi tuuti man du ma complexé man Bijou Ngoné bu ma ko gënul mënu maa gën samay mbokk bu ñu gënul ay mbokkam mënuñu maa gën yenn sénégalais yi nu ñu complexé yenn nitu plateau yi wala leneen man j'en fais pas partie bokkuma si ñooñu mosuma ko saaga nag mosuma ko it wax lu ñaaw mosuma ñëw fii ne dama koy kaax mosul am wax dëgg fa yàlla dara moo xew ci TikTok bi ma joxe si sama grain de sel par respect mooy li ma doon wax démb ma ne sama xalaat lii mu organiser diw bu mu si dem loolu sama xalaat la néew ma diw bu mu si dem diw boobu du dem doom wax sama xalaat loolu dañ koy bañ mais am na ñuy naan bu mu dem am na ñuy ne nañ dem ku ne sa avis loolu yaa rien de mal pour man est-ce que dama ne événement bu muy togg bu kenn dem waxuma ko est-ce que néew ma événement bu muy organiser na ko état bi tere waxuma ko est-ce que nee naa dëmm la jinne la sàcc la waxuma ko est-ce que nee naa la day dund lu bon waxuma ko musuma ko wax lu ñaaw mais dama ni ñi ànd ak diw bu dee diw déggal na ma fii ñu jëm moom bu mu si bokk sama xalaat laa wax xanaa nag nit ki pensem doo ko tere ak xalaatam doo ko aaye wax dëgg fa yàlla yéen ñëpp seetaan ngeen débat bi témb saagaw ma Bijou Ngoné mais dam ko ne bu dee yaa organiser benn affaire gis affaire bi di jékki-jékki di am débordement mais war nga yëkkat sa téléphone woo ñu xam ne sax woote nga calmer les choses mais deful mu toog ruqam noppi après bu xëyee ne dafa bëgg nit kooku bëggoo nit kooku parce que mënoo dégg nit kooku ñuy yàq ay yaayam naka su dul noonu nga toog sa ruq man bu dee dama jàpp ne yow bëgg naa la
ma dégg ne am na lu may organiser ma gis nit boo xam ne mu ngi am ay kàddu yu mu wax sa yaay mu koy traverse man mi organiser mbir mi damay woo kooku ne ak lu matti doon sax nga xool ci man surtout bu ma jàppee ne nit kooku dama ko bëgg gars yi bëgguñu kenn seen bopp rek lañ bëgg moom ci boppam Bijou wax na ko keroog man damay tudd turam saagaw ma ko nag te du daaw fenn tribunal mu ne dama ko diffamé mais tudd turu nit lu si nekk fii gis nga ko dul tudd turam ñuy tudd turu Jomaay di tudd turu Sonko di tudd numéro nit bu ne mu ne moom duñ tudd turam pour quelle raison fii gars yi seen intérêt la ñuy xool keroog ma ne la ba Mame Ndiaye Savon feebare nekk hôpital mu dem organiser ay foiram toog bañ ko waxee loo organiser foire mu ne man kenn tënkuma kenn moomuma nii la ko waxee pourtant nit ñi dañoo posé question lu tax nga bàyyi maam dem organiser feneen lu mu tontu moom munoon ne maam sama raq la mos naa ko organiser damay organiser waatal keneen jigéen ñëpp laa fi nekkal mais man kenn tënkuma la wax kenn moomuma damay business loolu la wax ñëpp dégg no seen diggante gaala du loolu la wax moom jàpp na ni boppam dafa moo toog si fauteuil am lu mu bëgg def loolu lay def léegi bu yeneen nit ñi buñ def lu mu bëgg luñ sentir elle se prend pour qui day business toogalu fi yàlla toogalu fi yonenti toogalu fi Seexu Tijaan boppam daf toogal day xool plan bi nan la mën a def pour am moonin mu organiser ko am mooninam loolu de laa wax loolu du ay fen c'est vrai moom sax xam na ne loolu c'est vrai elle bosse day liggéey man de loolu laa wax loolu la si nit di mer ñii toog fii di ko xas di ko saaga man bokkuma si musuma ko xas musuma ko saaga te duma ko xas duma ko saaga wax léegi sax mu ne duñ sekk loolu exactement bu ma gisee ay nit naan Kali dafa am règlement de compte ak Bijou Ngoné aw maag moom règlement de compte parce que sekkuñu ko ñii di yëg si yenn live Kaliphone dafa am règlement de compte ak Bijou Ngoné amuñu règlement de compte ay dafa amoon ñu mu invité woon ci ay live invité ay Roxok ay ñoom Adamo invité wul Kaliphone loolu lu ma si mer ban Bijou Ngoné ba may invité 2STV dafa invité Rox dafa invité ay Adamo dem naa 2STV toog Bijou Ngoné toog ñu wax mu am sama numéro mu am numéro ñuy daje Paris mu nuyu ma nuyu ko ñu daje Dakar concert Wally mu taxaw ni Kali ça va ma ne ko ça va foofu la ñu yem man du ma complexé wax dëgg fa yàlla mënu ma ko apporter dara mënu ma apporter dara man waruma buzz si Bijou Ngoné warul buzz si Kaliphone waaw yow mi ne waa team Mame Ndiaye ñu ngi lay xas rek bu ma waa team Mame Ndiaye xasee te Mame Ndiaye xasuma rek alhamdulilahi rabbil alamin leer na Mame Ndiaye ndayu mbill bi bu génnoon mu xas ma mu xam li ma koy tontu mais bu dee waa team Mame Ndiaye ñoo ma xas man loolu je m'en fous wax dëgg fa yàlla man loolu je m'en fous yow mi commentaire ne waa team Mame Ndiaye ñu ngi lay xas waa team Mame Ndiaye bi ñu ma xasee te Mame Ndiaye xasuma yaayam xasuma je m'en fous ku dul team Mame Ndiaye na ma xas man aw ma problème yooyu ku sentir ne team Mame Ndiaye nga bokk nga xas ma xasal man duma dem naan damay maam sa waa team ñoo may xas déedéet nekkuma si loolu damay xaar ba maam en personne am lu mu wax ci man ma am lu mu ko delloo man noonu laa mel waaw pour yow moom commentaire waaye yéen ñi naan c'est pas vrai sa jaru ngeen wax c'est pas vrai dafa am ku ko commentaire rek man aw ma problème yooyu lan la Kaliphone def sax ba waa team Mame Ndiaye di ko xas man lan laa def man sama xalaat laa joxe est-ce que Kaliphone li mu wax démb nit war na taal sax panelam di ko xas mais nit ku ne am nga droit joxe sa avis est-ce que dañoo interdire nit joxe avis am damay laajte muy team Mame Ndiaye ki Mamadou Ndiaye ak team ku mu mënti doon ci biir Sénégal est-ce que bu dara xewee ci réseaux sociaux c'est interdit nit bu sentir wax avis am ñu tere ko c'est pas interdit quand même dama gis ci TikTok bi ay fecc ay maam ak xaw ma lan ñeneen di génn ma génn joxe sama avis saagawuma maam xasuma Bijou saagawuma keneen dama joxe sama avis ci respect keneen it am na droit joxe avis ci respect ne Kaliphone li mu wax ànduma si dama la koy nangul wala keneen ne Kaliphone li mu wax ànd naa si dama koy nangu liberté d'expression TikTok bi bu nit ko bëggee méttil rek day métti TikTok bi buñ ko bëggee méttil man bu ma taalee sama panel ne Bijou Ngoné lu mu def jaarul yoon na keneen taal panelam ne Bijou Ngoné lu mu def jaar na yoon et où est le mal fekk saaga amul xuloo amul y a rien de mal yéen ñëpp dégg ngeen démb tooguma fi ne Bijou Ngoné bëtam yi dafa gudd noppam yi dafa rëy bëtam yi nii dàll yi nii waxuma ko loolu mooy yaa ngi koy xas
néew ma dafa gàtt dafa njool waxuma ko néew ma ñaata doom la am wala ñaata jëkkër dugguma si yooyu waxuma ko lu bon néew ma dafa sàcc xaalis néew ma trian la waxuma lu bon dama ni ba mu moom moo organiser lii ñu jëm mu gis ay débordement ci TikTok bi moom war na yëkkati téléphone am wala mu génne benn communiqué sànni ko compte TikTok am mu ne lii mu woote pour jàmm la pour salaam la ba muy organiser togg yi c'était pas pour organiser ko pour ay nit di andi ay fiiwaloo wala len man loolu rek laa wax loolu nag day des nit ne ah c'est normal mu def ko wala waru ko def c'est tout yaa organiser mbir damay organiser ay togg jour sàngam jël naa jigéen bi jël naa jigéen bi jël naa jigéen bi événement bi ñu ngi koy waajal ku nekk ngi jaay jour événement bi loo war a def loo war a andi nga gis am ñu siy dem bay tudd yaayu jàmbur am ñu siy dem di xaste mais da ngay siffler la fin de la récréation da ngay wax ne que yéen ñi samay jigéen ñëpp lii dama ko def rek pour ñu bokk ndey bokk baay mais bu si génn si TikTok bi nag di wax bay manque de respect yaayu jàmbur loolu rafetul nga naqarlu ko mais munoo toog jàpp sa ruq après yow nga ne kooku sa xarit la te ñuy tudd yaayam man sama xarit bu ñuy tudd yaayam ma organiser benn affaire ma jàpp ne kii sama xarit la dañuy tudd yaayam damay ñëw taxaw ne kat maa ngi compatir ak sama xarit bi liñ ko wax mu ngi may métti maa ngi koy ñaawlu lii ñuy organiser dañ koy organiser pour togg ka foore pour jigéen yëpp bokk ndey ak baay mais nag vraiment gis naa kenn si ñoom dem na sax ba di ko gaaruwaale di tudd yaayam moom si boppam di ko fàttaliku ay cigarette ak yooyu man maa ngi ñaqarlu loolu maa ngi koy naqarlu en tant que ki ko organiser ma woowaat leen yéen ñëpp à la retenue na ku nekk calme down togg la ka foore la mais loolu mooy lu war boo ko waxee ñu ne waroo ko wax c'est-à-dire sénégalais moo bëggul dégg-dëgg mais bu dee képp koy am xel muy góor di jigéen di mag di ndaw li ma xalaat da nga ko war a xalaat ana fii ku ma saaga wala ku ma xas mais da ngay gis CNG bu organiser lamb Ama Baldé am lu mu wax Modou Lo da ngay gis CNG bind ne nañ ko def dans le cadre des sports pas de saaga pas de lu ñaaw mën nga jaay nag sa combat xale bu jigéen bi démb loolu la def dafa jaay combat ne man ay maire yi màgget laay dajal affaire bi jàppale ni ñun dañuy gagné waaw keneen ki génn ne yow sama yaay de amu fi le motif ay iya mais wax jooju ñëpp xam nañ ne wax jooju du Kalifa na ko moom du Kumba moo ko moom du Paate moo ko moom du Daawda mais il faut ñu arrêter nekk ay nafiq wax jooju am na ku mu dem directement mooy Mame Ndiaye Savon même ñi ànd ak ñoom war nañu xam loolu une torodo yow moom di nga gëj a gis sama live lan nga commentaire moo tey nga commentaire tey ngay mujjee gis live bi xanaa nga defari beneen compte incha allah man aw ma problème dégg te gis naa ni da ngaa abonné ci man xool ma dernière fois boo ma gisaatee daggeti la après sinon nga wuti beneen compte maa ngi lay bloqué ndànk man aw ma problème comme moo tey bu doon sa ndey lañ ko wax doone moo tey mais comme yaayu maam la te bëggoo maam sa biir xol da ngay ne moo tey léegi bloqué naa la nga dem ok man aw ma problème wax dëgg fa yàlla man j'ai pas de problème man de lii laa wax démb yéen ñëpp déggu leen fii Kaliphone saaga na fi nit Kaliphone xalaatam la wax xalaatam la wax mais bu dee nit ku wax xalaatam ñu ne dañuy mer dañuy jooy mais réew mi kon kenn sañatu foo xalaatam on doit parler lu nekk sa biir xel kenn warul a téye ne lii doo ko wax man waxuma lu ñaaw te néew ma tamit bu ma nee maam xale bu jigéen bu mu dem maam loolu lay def sama xalaat laa ma ne maam bu dee déggal na ma mun na ma bañ a déggal yaayam ne ko na dem mu dem sama xalaat la mën na déggal boppam xelu boppam wala jëkkëram ne ko na dem c'est juste ça donc bu Bijou Ngoné ëlbatikoo xam ne li ma wax ni que ay dëgg la mu may woo téléphone wala di ma bind naan sama tur bi laa bëgg nga bàyyi day font rek bu mu woowee si guerre rek ma wuy ko si guerre nee naa ko dugal ci TikTok bi ba mu daj wala Facebook musoo gis ni ne vidéo bi Kaliphone moo la accusé que da ngay sàcc wala da ngay arnaqué wala da ngay def lu bon musu ko gis musoo gis Kaliphone moo la saaga musu ko gis mais Bijou Ngoné li nga def du yoon loolu kay Kaliphone am na droit bi kuy aaye loolu te moom mu ngi ci réseau bi mu ngi ci télé bi chaque jour muy gis ce qui n'est pas acceptable mu ne li est-ce que xam ngeen sama problème ak Bijou Ngoné fu mu commencé ba yéen ñi di naan lu mu invité wul Kaliphone ci télé ba moo tax déedéet xam nga fu mu commencé
mooy affaire Fallou ba Fallou bi ñu tëjoon 15 ans mu tëdd 5 ans ñu bàyyi ko sama problème ak Bijou Ngoné foofu la commencé parce que dafa mer parce que lan parce que TikTok bee doon toog di jooyal Fallou di reyal Fallou di xeexal Fallou génn ma communiqué ak Fallou ma ne ko ñëwal ci TikTok bi nit ñi ñëw dajale seen 100 francs seen fukki dërëm may la bu ko defee nga jënd ji même bu dee oto nga yàngoo man dëgg rek te yàlla tax Bijou Ngoné daal di woo Fallou ak ay mbokam ne dem leen di invité télé mu daal di wax ak ay sponsor am parce que xam nañ ne jour boobu Fallou bu ñëwee télé vues yi day yokk te sponsor yi loolu lañ soxla sponsor yi ay millions lañ koy fay Fallou bu ñëwoon jour boobu toog ci télé bi dañuy yëkkati ay mbuusu beñe ak ay big ay bridel may ko ak ay gâteau ne ko sponsor sangam moo la may li tandis que sponsor yooyu pour ñu génn si télé bi ay millions la ñuy fay ma ne ko Fallou bul dem ba ñoom Fallou mujj ñu dem émission boobu yàqu Bijou Ngoné loolu la mer loolu da la ma mere bu doon da ngeen mës a gis ma toog si TikTok bi ma ne gars yi Bijou Ngoné na ngeen ne Kaliphone moo def Bijou Ngoné mais kenn mus ko gis si kaw suuf loolu da la ma mere si noonu nag après la organiser émission boobu si la invité ñoom Rox ak yooyu mu bañ ma si boole mais ba ma si boole wulee jour boobu ba gars yi di live seen YouTube ñu ngi nekkoon ay 6 000 man mi donc kott toog fii maa ngi nekkoon ci ay 15 000 personnes kon loolu lu ma siy mer bu wootee émission am télé YouTube la ko gars yi di seetaan jour boobu ñëpp daje YouTube ay influenceurs lañ jàppee seen bopp daje foofu ñoom seen bopp ñu ngi doon seetaan live Kaliphone naan Kaliphone mu ngi mer li nga ko invité wul yow ñu ngi la invité si télé nga war focus seen télé ngeen di lijjanti Kaliphone jour boobu ñoom ñu ngi si 6 000 personnes di leen seetaan YouTube man jour bu baar bi fi 15 000 personnes fi toogoon di seetaan te pourtant waxuma ko defuma ko mais dëgg laa gis bëggoon sauver Fallou rek ana Fallou tey da ngeen ko gisati si lenn te man dimbali Fallou rek ama taxoon a jóg parce que dossier Fallou yéen ñëpp xam ngeen ne Kaliphone moo si njëkk wax waaw Kaliphone togg bi ba mu ñor ñeneen bëgg ñëw lekk togg bi man li ma si bëgg wax dama koy wax ñu mer tey problème bu amee Sénégal kiy jóge ci YouTube ba ñëw tàllal la micro ne salaamaaleykum problème bi nu mu demee nga expliqué boo ko dugalee ci YouTube am YouTube day fay kooku ñëpp xam nañ ne TikTok du fay ay vues man bu ma invité nit live laa koy invité bu nu amoon 1 milliard de personnes bu paree TikTok du ñu fay 100 francs dërëm TikTok du ñu ko fay tandis que bu dee YouTube la boo intéressé nit ki ne ko xeex bi nu mu demee xuloo bi nu mu demee mu wax ko bu dee direct la YouTube da lay fay si direct bi bu dee vidéo la bu ñuy dugal si compte bi YouTube day fay dañ ci am xaalis sa kaw ñun TikTok amul TikTok ku muy fay si ay live na gars yi génn TikTok lu muy fay mooy nit toog fii seetaan la jékki-jékki ubbi kartam jënd gaynde wala jënd gëlëm may la ko fi loolu la ngay am mais tapoté yi duñ la si fay 1 milliard de personnes di la seetaan duñ la si fay abonné 5 milliards d' abonné duñ la si fay TikTok lu mu lay fay rek mooy nit ñi di la may ay cadeau te TikTok da siy dindi pourcentage tandis que YouTube c' est différent YouTube du dindi pourcentage tey bu ma jékki-jékki naa kese dugal ko YouTube am ñu dem vue YouTube daf may fay si loolu parce que YouTube ci bi da ngay jékki-jékki parce que mu dugal publicité Coca-Cola wala dugal publicité coupe du monde wala mu dugal publicité iPhone waa iPhone yi ñooy fay YouTube yow YouTube fay la business bi foofu la léegi moo tax Fallou ba mu amee problème ay famem wax ma ko si la ñu ñëw fii wax ma problème bi ma étaler problème bi ba defal leen cagnotte ñu am xaalis ñu jóge foofu dem si Mame Ndiaye defal leen cagnotte ñu am xaalis yéen a ngi koy rappelé ñu nekkaat si ñu defaat beneen cagnotte si noonu après la leen Bijou invité benn jour 2STV léegi Fallou génn na ñëpp xam nañ ne Fallou TikTok bee ko génne macha allah ginnaaw yàlla Fallou nar a ñëw si TikTok bi ñu ne xaara ñu yàqamti jëli ji Fallou invité ko dalal ko léegi bu ñu dalaloon Fallou du fa gagné dara te Fallou bu ñëwoon ci TikTok bi dañu koy laaj nu mu dundee affaire bi coono bi ñii ba mu wax après ma ne gars yi yéen a ngi 5000 personnes ou 10 000 numéro Fallou Wave ku am 100 francs dugalal ku am 200 dugalal jour boobu Fallou da doon am ay millions Fallou jour boobu da doon am ay millions mais nag yàlla dafa dogal Fallou boobu amul ay conseil mu ñëw ci live bi après ñu ne dañoo feebar ni man it ma nangul leen rek mu dugg maa ngi gërëm ñëpp maa ngi sant ñëpp mu dem mu def ji point de presse
mu defi ci point de presse journaliste yi jël lépp dugal ko seen compte TikTok am ci xaalis bu dul jeex moom mu toogee noonu mais heure bi mënoon nañu toog comme nu ñu defarlee borom kër gii ñu génnee keroog këram nga xam ne Sénégalais yëpp dañ ko naqarlu mu am ay millions fàllu jamono jooju Sénégalais yëpp dañ ko yërëmoon borom kër gii ñu génnee keroog ba Sénégalais dajal ko des millions et des millions yërmande bu ñu amoon bu raw boobu la ñu amoon ci fàllu te ci TikTok bi la waroon amee fàllu jour boobu da doon ñëw dugg si live bi rek toog fàllu noo dundee affaire bi fàllu naka kaso bi mu expliqué benn 20-25 minutes ale gars yi nag déglu ngeen fàllu def leen ci fàllu dara boobu ñëpp pare am yéene ci moom ndax yërëm ko billahi ñëpp yërëmoon ko heure boobu da doon am lu muy am bu paree mu jënd ji yàngoo mu ti permam commencé dawal léegi mu tabax këram mais après gars yi di ko non non demal ci Bijou Ngoné demal ci live bi bul dem